Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf kéwél du tëb Abdou Karim Sall di bët coowal Abdou Karim Sall ak i kéwélam ñoo xëy di bajantu ci xët mu njëkk l'Observateur ubbil yéene kaay bi li mu bind moo di ministre environnement Abdou Karim Sall jéem naa fente ba sonn mooy toon nanu nekk waaye terewul béjjëni kéwél yi ñoom jam nañu ko juróom-benni kéwél yu mu jële woon ca Ranérou doon leen yóbbu ci ranch boppam ñaar dee ca loolee mooy mbambu ci réew mi ay environnementaliste ay écologiste ak it ñu bokk ci société civile gi àndandoo ñoom ñëpp di ñaawlu ci l'Observateur jëfi Abdou Karim Sall joojee ñii crime économique lañu ko jàppee ña ca des ne conflit d'intérêt la ndax xel mënuta nang ministre environnement bi war a jox direction des parcs nationaux ndigalul ñu mën a jël aw rab jox ko nit moom ministre de l'environnement boobee bu wëlbati ko jox leen ndigal ngir ñu jox ko ay kéwél loolee xel da cay tey ni ki war a joxe bu joxe boppam mooy jël na pépp jël péfét colonel Boubacar Ndiaye njiital parcs nationaux yi di leeral ci l'Observateur ne moom xamul ndax barab ba ñu doon yóbbu kéwél yi ministre environnement Abdou Karim Sall moo ko moomam déet ministre environnement Abdou Karim Sall mu dóor koppatem bu weex takki weeram góoxi le xam photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal journal bi teg ci bind ne waa ji di Abdou Karim Sall lekk na coow gazeli Oryx yi ñi ngi koy bëgg a wex xat ay kàngam yu ci xam dara di leeral ci anki dina kay ni mbiri demee li ñu ciy wax te amu ci ak la ci am te waxuñu ca ku wax lii wax la ca des coowal suuf li am ci réew mi l'Observateur xëy na yamale ci xëtamu njëkk diggante l'homme des affaires bii di Babacar Ngom ak waa Ndengaleer ak Jiñaax ñaari téeméeri borom kër ak juróom fukk ak ñett yu ñu nangu seeni kër ca gàddaay junniy fami ak lu tekk yu ñu teg ci jaaxle ca Malikan ndax seen suuf suñu teg loxo ba ci kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci Mame Boye Diao directeur des domaines muy xamle ne président de la république mësuta santaane ñu nangu bàyyi ci littoralu Ndakaaru bi moom président de la république Macky Sall la tribune mi ngi ñuy xamal ne ci li mu nekk jamono ji moo di surveiller ministre Amadou Ba mi ñu ne gëtam yépp ci siisub Macky Sall bi la ko teg ngir seet nu mu ko wuutoo 2024 seen parti bi di APR Alliance pour la République seeni mbir le journal Le Quotidien xëyee parti politique bu manqué ab yar ci ñaari baat yi le journal bi tënk jikkoy APR beneen parti politique ci beneen yéenekaay gi la yoon PDS la mu di parti démocratique Sénégal ci journal Les Échos yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne Omar Sarr compagnie yi jóge woon ci PDS dem taxawal alliance suqali soppi léegi jël nañu dogalub wan wàdd ginnaaw définitivement nee nañu li militants yi doon séntu ci PDS gisatuñ ko fa te duñu nangu parti démocratique Sénégal di doon donol deret ba bàyyi di jiite ba wàcci doom bëgg a jël di jiite moo waral ñu ne dañuy sos beneen parti politique bu ànd ak démocratie bu liberté wóor source waa nee nañu moo di jàngoroy coronavirus baa ngi def ci réew mi lu dara jarul ñeenti nit faatu nañu ci réew mi démb ndax coronavirus bi téeméeri cas ak fukk yu yes ci réew mi fanweeri cas garaaw ak juróom-ñaar ñaari junniy doomi aadama ak ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk juróom-benn yu nekk ci loxoy docteur yi di faju lii mooy tolluwaaye coronavirus bi ci réew mi grand place dolli ñu ci ne am na bateau bu ñu naan navire capitaine George ma nga tag ca waaxi île Carabane yi te coronavirus baa ko fa tëyee bateau la buy transporter marchandise diggante Ndakaaru ak Ziguinchor commandant ba ko doon dawal moo faatutu ci biir bateau bi ndax coronavirus bi commandant Babacar Diouf la tudd juróom-benn fukket ak juróom la amoon membre équipage bi tollu ci juróomi nit ñaar ca ñoom yéenekaay bi nee nañu dañoo corona Vox Populi xëy ak ñun ci xibaar yu bàyyeekoo ci OMS organisation mondiale de la santé mu soxal tolluwaaye coronavirus bi ci Afrique ca la ñu xam ne continent bi romb na léegi juróomi téeméeri junni ka coronavirus rombit fukki junni ak ñaar ci doomi aadama yu fi faatu coronavirus bi ak li mu yàq ci réewum Sénégal Libération nee nañu dalul xelum waa BAD di Banque africaine de développement ne jàpp nañu ne jéego yi Sénégal di def jëm ci yokkute akuk naataange bu coronavirus bi dakkul léppay gasax ñi seeni mbir gasax ba tax ñu tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu anki dina kay nee nañu ñoo di dawalkati clando yi ci dëkk bi journal bi bind ci xëtamu njëkk ne clando yi fipp nañu li leen tax a révolté moo di seenub liggéey doxatul boole ci kit lu ñu yendoo daw neexalee ko alkaati yi ci tali bi leneen li leen gën a tiital anki dina kay nañu bokk na ci la état bi ne dafay furéer clando yi dawalkati clando yi ne ànduñu ci te lépp du dara lu dul transporteurs yi ñooy defi lobby ngir bëgg leen a yàqal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.